santé et l'action sociale nekkal len geureum len ci jëf ci da xam nga wolof day war sax ni kuy doora man koy sag waye door bank man da kuy défar man koy sag donc défar lu amal nit ñi jariñ ci walu seen wër gu yaram ci walu seen dund lu melni bu ci am solo ndax ci tukay la bo xamne ko xam xamne ni febar bi da leneen yittelu len dul am fu ko safara negam dañ dan dem jéggaan yi di dem feneen ngir diko fokk fajo su fekke ne andil lañu ko tay ji fi ci bir ties en tant que maire bi nga xamanteni lepp luñ fi liggey mu joge ci gouvernement man ma ko yoré mais en tant que aussi président conseil d'administration bi su fekke ne lu melni indi nañ ko ci hôpital bi damay sant yalla gëreum ñi ko def ci turu wa ties yépp parce que ñariñu wa ties la waye ñepp xam nañ di wa ties rek fi fajo kon lolu lu am solo la amna yit yeneen jéego yo xamné nam nañu ci kanam ñuy ñaan su solo yalla mu ak seen jamm ndax xeyna tay ji nit ñi dañu def jalis waye buñu sañu ñu dem ba am katanu di am ciir bobu nga xamanteni mo doxewul nam wara doxé ba dootuñu soxlaati def suñu borom suñu ci dimbalé xam yaaka